fondation bi sax jeeg ndox bi rek la kay Mariam dama mujjee jommi yow ñëw ñu dem côté bi lii kay metti na torop ñëw leen tey man maay dugg yi maay yóbbu si internet jaar na ko de gis ndox bi nag dafa salte yow ñun fu ñuy jaar pour génn yow jëbu jarul génn nañ toog fii rek xif ray ñu fi wala ñu togg ñànkatan ak bisaab wareetal la waaye fuñ koy jëlee waxati ko de xanaa ku génn mooy mën a mais kat nii nga ne nag kër gi xoolal kii bi muy def daf leen di dugal TikTok sa kii bi nga foto ko jox ko sax tamit dugal naa ko mu ngi yuuxu foofu téléphone fii bata fii nii waa dëkk ci côté bi kër loolu ngay def bu mag wala bu ndaw bu dee bu ndaw nga xool ci kees bu ci ginnaaw bu gën non jëluma la booy ñoom jànke du kër gële en face lañ demoon dëkki kër gële inondé waat na xoolal daa ngi ndox bi beneen niveau bi la no biri bi moom kay biri moom lañ war a borom mu nangu rek ñu daal ko mu gën non kii kay amul xaar borom ah ñu ko daan ne dina la daan ci non say wala non pour barrer quoi. jàpp ah Seyna mi ngi nii Seyna wuy sa waa gàlle
bali nga wax wuy sa waa gale wóorul de wéril kay tijji nañ ko waaw wéril yéeg si miir wóorul de tijji na buntu bi allez Samuel tidi saay météo war-waraan rek man war-waraan man la ragal man war-waraan non jarul muy root jaratul wur ma soo de ay root nii jowal yàq lépp zone bi kay yëpp a yàqu koy boo ñu ñoo gën a sonn suñ côté bi cey benn autorité yu ñëwagul instant bi nii ah buñ ñëwul gars yi demaat baare tali bi rek Sangalkam la xewe ron laay woo léegi ron Claude Leroy Sangalkam no door ko paakay non damay sëkk billahi yàq naa fi xaalis moos yàq nañ xaalis moos sëkk ba sonn mu mujjee fii wàccaat na kay ki kay sawaay wàccaat na ngeen di sëgg noonu yëpp maa ko waaw Moussa dugal ci biir non Ngalo dugg na ay Ngalo sar na ay Ngalo ay Ari am naa la do ko dem no xolam dafa jeex li neexul de tol fi la toog gars yi kas dem noppi gars yi kas dem ko say xëy dew ko boy bi nekk ci kaw bu ko saagee sa tayu ma ko xaw ma kan la saagee mu nekk boobu da doon font ay bu doon font ba génn bu wàccoon waay saa yi bu wàccoon su wàcc doful moo tax mu yëg ci kaw mu génn si nga wax paa bi dugg ci biir waaw mu dugg ci tëj buntu bi yëg ci kaw di wax kii da ngay doon pare di créer sa bopp boobu xiboon la sax amoo dara muri abi fanalo ila may falo ila mo adu sa falo ubi ma be udah u kator tura motor yo ubi dama ya ono man han ade ma beli kangala ko ubi ma foofu wóorul leen ñëwee leen nii ñëwee leen côté bi côté boobu wóorul fi ni falo ais gela ko me ja lu badu yan 25 ans man fii ci ren yaa ngi soo gis musuma ko gis waaji fe loolu nga génn boo génnee jokko ngeen nga am ko ñaari fan rek boo liggéey nga am 20 000 benn fan sax muy demee nga am 20 000 saa yi kooku dafa dof ko wérul Omar Gueye daal Omar Gueye utile waaw
saa yi kooku dafa dof ko wérul Omar Gueye daal Omar Gueye utile waaw boje seen baay kay def fi dara seen baay lor nañu de ak seen baay lor nañu de Omar Gueye lor nañu Omar Gueye lor nañu de Malick yow nga ne gaal nga bëgg quoi yow Malick yow da ngaa daw ndox mi allez Samuel Titi voilà Sangalkam la xewee de mi ngi nii dëkk Omar Gueye ministre Omar Gueye waaw mi doon joxe 20 000 di jënd nit ñi pour ñu votel ko. xaw ma 25 ans xaw ma 22 ans au pouvoir. 22 ans 22 ans ko 22 ans. pour nous créer que des inondations. Billahi du gàtt Omar Gueye du gàtt amul xam-xamu sàcc xaalis lañ fi nekkee. ñaata milliards lañ ko jox. 15 milliards ñaata 700 la. dina am ndox. Omar Gueye mu ñu yóbbee lii rek borom 20 000 yi. di saboté maire bu bees bi. di saboté maire bu bees naan maire bi liggéey. bloqué ay kontam koo xamante ne. benn tool. benn tool ñu bëgg ñu yóbbee dëkk bi yëpp. oh non benn tool ñu baare ndox bi léegi ndox bi dugg si kër jàngu bi lii rafet na nii. yaa imbécile lañ. mi ngi noonu benn tool. tool indi problème bi yëpp benn tool. toolu Cissé léegi Cissé moom mu nekk si jàmm ñu léegi ñu ngi nii. waaye kooku warul nekk si jàmm la yaa war a dem toj foofu su kanamee ndox bi su dem. yaa imbécile lañ. lépp lu nit def baax na Ablaye Gueye téye xaju di windeel genn gi mën Ablaye moo ñu yëpp. non bu leen wax dara tey Omar Gueye day wàcc Macky Sall day dàq Omar Gueye tey. non Omar Gueye dafa warul nekkaat ministre. du nekk ministre. ministre moom. dina am ndox. Omar Gueye mu ñu yóbbee lii rek borom 20 000 yi. di saboté maire bu bees bi. di saboté maire bu bees naan maire bi liggéey. bloqué ay kontam koo xamante ne. benn tool. benn tool ñu bëgg ñu yóbbee dëkk bi yëpp. oh non benn tool ñu baare ndox bi léegi ndox bi dugg si kër jàngu bi lii rafet na nii. yaa imbécile lañ. mi ngi noonu benn tool. tool indi problème bi yëpp benn tool. toolu Cissé léegi Cissé moom mu nekk si jàmm ñu léegi ñu ngi nii. waaye kooku warul nekk si jàmm la yaa war a dem toj foofu su kanamee ndox bi su dem. yaa imbécile lañ. lépp lu nit def baax na Ablaye Gueye téye xaju di windeel genn gi mën Ablaye moo ñu yëpp. non bu leen wax dara tey Omar Gueye day wàcc Macky Sall day dàq Omar Gueye tey. non Omar Gueye dafa warul nekkaat ministre. du nekk ministre. ministre moom. saa dañ koy dàq dañ koy wàcce léegi. kan mooy nga ci. ñii yooyu nga ci. kii kay dafa dof. Ablaye conseil ki dëkk fii nii mi ngi nga ci. ki dëkk fii nee na day nga ci quoi nee na day nga ci conseil leen ko. copain nan de. xam naa ne ndox bi bu fekkoon da ngay nga ci mu génn. mu génn waaw mais ngay nga ci muy delluwaat.
kay mu ngi koy gën a mu ngi koy gën a xalal yoon mu ngi koy gën a xalal yoon xaaral ma gën ko dox lool champion ayo da ngay tijjaale boobu noonu waaw Paa mi ngi si jàmm mi ngi ci olalaam Sangalkam kay Sangalkam yàqu na see gis ngeen de saa ni moom mu ngi nii sama kër grand bi kër imam Ali de nii la mel gis ngeen ah ngeen ni lii garaaw na de wala ndox bi fu mayem lii ah la ilaha illallah allahu akbar jël na niveau de ngeen di xool ndox bi ba fu mayem rek xoolal lii xoolal lii allahumma salli ala sayyidina jeexal ay lal ngay jeex fii ay daal lal la am na ci lu ma taxaw man mii de